xam naa ne am na lu tax nga choisir ko di ànd ak moom loolu di nga ci ñëw ba noppi su boobaa nag nga soog a dikk ak ñun moom ban rapport la am ak Touba ban rapport la am ak sëriñ bi muy sëriñ Mountakha Mbacké. waaw loolu ñun yàlla may nañu chance ñu bokk ci ñi njëkk àndal Touba. bi mu njëkkee toogee si Mountakha man booba fekk na ma fa. te xëy na danaa si ñëwaat boobu man ñàkkuma ñàkk fulay topp ko nga xam ne nii tegut sëriñ bi fi mu ko war a teg. wax dëgg yàlla tamaan ak moom itam dañu bokk ay gëm-gëm. man ma créé woon benn parti politique ba am récépissé. mais bi ma ko xamee gis ni ñoo bokk ay objectif. ñoo bokk lu bëgg Sénégal. man nangu koo def leader. ànd ak moom te itam gis ci moom xam-xam ak jub ak jullite. ak surtout intégrité. nit moom booree intégrité jub ak bëgg lu baax. loolu moom defe naa doy na sëkk ci ay qualité waaw. diggam ak sëriñ bi itam wax dëgg yàlla xam naa fi mu teg sëriñ bi man xam naa ko ndax ñaari preuve rek laa ci joxe benn bi mooy événement mars 2021 bi mu amee. ñëpp xam nañ fa réew mi tolloon. waaye ba sëñ ba waxee la teg lépp ci suuf moom la mu wax mooy sëñ bi du ku may ñaan ku may digal la. defe naa nag bari na ci sax ñu ko ci critiqué nag ci ñoom beneen ñi mu àndaloon. ci jamono boobu waaw jamono ji mel nañ ko def nañ ko ci waaw waaye xëy na itam. te xam nga sëñ bi moom buy fay bor nii dañu war a xam ni. mën na ko bañ a fay rek ci ay kàddoo ki wax. mais baatinam yëpp nga kenn nattaloo ko. ak ñaanam doy na sëkk ci loolu. dëgg la beneen bi itam bi mu defee grève de la faim bi nii xam nañ ñëpp xam nañu bi ko sëñ bi ñaanee mu bàyyi ko da ko dakkal. loolu nag danaa ci def témoignage boo xam ne xëy na ñu bari dégguñ ko. ndax man sëñ bi moo ko waxal boppam. mu rëy lool ndax mu ni loolu mu ko defal moo gën ku koy jox ay milliards. waaw te itam lépp lu ko dal bëgg Sénégal moo ko teg ndax xam nañ ci moom li mu war a wax na ko li mu war a def na ko pour jot ci réew mi. yàlla nag mooy dogal ne ko nag na ne tekk rek te bàyyi lépp yàlla. dolli ci nag lu gën a am solo mu ni ndax. sëñ bi wax loolu. maa ngi toog. waaw loolu moom kenn nettali ma ko. man la ko wax ñu jot li fekk ba nga ci ñu ngi ko téye. macha allah waaye bi mu génnaatee jot laa ko barki dem. sëñ bi lam ci dolli sax lu ñu kii mu ni nag ndax na xam ni. gàllankoor bu doon ni mooy tey nit àgg fa mu jëm Serigne Touba du àgg fa mu jëm. ndax moo ko ëpp gàllankoor fuuf. te teewul àgg na fa mu jëm. macha allah te nag mu teg ci itam lu am solo mu ni man te jombalewu ma ko loolu. waaw loolu nag dafa réer ni ci man loolu bu ko waxee sax. ndax su yàlla su borom yi def ma ngi fi jógu fi. waaw kon nag bu nekkee ci la war a nekk def na li war a def moom jaanam wàcc na. na toog te muñ te ni tekk rek. loolu rek wax dëgg wax ju diis la. loolu moom jàpp naa ne ko nit ki jàppale na ko. ci sëñ Mountakha kay itam déggal na ko wax dëgg yàlla tax bu ko déggaloo du def li mu ko sant lépp. sëriñ bi itam am fu mu ko teg fam ñëpp war nañu ko xam wax dëgg yàlla te loolu man naa ci battant ci seede. waaw wax dëgg ñoom itam war nañoo xam ne sëñ Mountakha jàppale na ko. ci zaahir jàppale na ko ci baatin. ci zaahir itam ñoom war a wax ñëpp wax naa ak ñoom. wax naa ak président li war a wax ak moom yëpp. waaye nag comme ni mu ko waxee président moom du ko ñuy forcé. ñu koy ñaan tamit ñëpp xam nañu ñaan na ko li doon bëgg-bëggam moo bu ko ñu ko toppoon du agsi fii. waaye nag xëy na itam yeneen raison moo tax. waaye loolu moom sëñ bi moom gàcc ngalaama ci diggam ak Ousmane Sonko ak ci taxaw na ko ci zaahir ak ci baatin. waaye nag ki waroon lijjanti ci zaahir moom sëñ bi mënu lu dul ñaan ko bu ko lijjantee baax na fa lijjanti itam yàlla moom lijjanti bi yàlla gën a baax daal te moo gën a sotti itam président Ousmane Sonko yàlla dogal na mu am